bismillah. Danoo réeram danoo pànk danoo fàtteem danoo lànk. Danoo réeram danoo pànk danoo fàtteem danoo lànk. kitaabullahi lum digle ca lañ war teg sunuy tànk. Tëbëskeek tam xarit gàmmu korey sun feeti bun sànk. sunuy waxtu ci mooy yàlla lu dul jur yiw jërul pànk. Nouvelle décembre ak avril du sun feet nan ci def ndànk. lu baax tey miŋ ci sun diine lu lislam ber danuy sànk. ne sun yonnen balum tànn wulóor waa gën ci ñun bànk. ku yonnen taaju ñam jox ko bañam yàkkal ko tàññank. mu naa jullil la woy yonnen sukkak noonam ba tey dank. xalaatal waa ji sam xel ni ci fiir ngay jéggi sab tànk. nanuy delloo ci sun xel yi te daw noon yi fi raw wànk. ba gunlut muusu sun ngëm yi ba def nuy noon ni nan lànk. ba gunlut muusu sun ngëm yi ba def nuy noon ni nan lànk.